يا من يرى ما في الضمير ويسمع. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum. du tilim waaw du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow mi doon gëstu ngir am téere boobu sa jaaxle jeex na. du tilim ñi ko am xam nañu njariñam di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow jigéen bi nga xam ne danga të am borom kër raba la jàpp seytaane moo la jàpp wala làmmiñ wala bët bés boo amee du tilim borom kër yomb la lool ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy def laak lu mën a doon bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy du tilim ànd ak ay sangat yu am doole macha allah gaaw leen wuti gàllaaj jii di du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53 wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97 oustaz Sidi Top mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaj yu du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top ku ko am yëg ne am nga gàllaaj yu mag ñi gaaw leen wuti du tilim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel di leen baalaax bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di alquran karim jikko wa shifa di chaîne bi leen di baaxee njëriñ ñi nekk ci alquran moo xam lu mën a fajoo wala lu mën a ñaane yàlla wala lu mën a musloo waaye itam di leen firil seen ay gént ñu ngi leen di ñaan ko am gént mën nga ko envoyé ci numéro bi ci suuf ci WhatsApp bi incha allah wala nga jokkoo ak moom ci kàttanu yàlla ñu ñëw tey ci beneen bunt ci firi gént tey ñëw ci gént tëdd gént gis xale bu jigéen bu rafet bàyyi nañu koy laaj jigoon nañ leen dinañ ci ñëw incha allah ñëw nañ ci maanaam tëdd nelaw ñi wala xale bu jigéen bu rafet boo xam wala boo xamul mu rafet wala mu ñaaw lépp la ñu boole tey ñu firi ko incha allah gént gis bu njëkk bi mooy dangaa gént gis xale bu jigéen boo xam ne dafa rafet lool wante xam nga ko hadi ruya jamila jiddan tadullu ala alfarj law annahu makrub wa in lam yakun makrub tubashirhu bisaada wa ahyanan tadullu bizziwaaj liman lam yatazawwaj wa ahyanan tadullu ala alxayr walbarak walrizq wa ahyanan tadullu bittafawuq wannajaax wa ahyanan tadullu hadi ruya bittaxqiq niya maanaam tëdd gént gis xale bu jigéen bu rafet léeg-léeg dana ñëw fekk koo xam ne dafa nekkoon ci ay xat-xat ak jafe-jafe lool nga nekkoon ci ay problème yu métti jaaxle nga gént gis xale bu jigéen bu rafet tegtal na ci ne sa jafe-jafe yeeg xat-xat yi mu ngi jeex bari nag ñu naan rab laak seytaane laak faru rab laak yooyu waaye da ngay jàpp li mën a wax dangaa nekkoon ci ay xat-xat bari bor bari problème jaaxle lool nekk si jaaxle yàlla wan na la tëdd ñu wan la nga gént gis xale bu jigéen bu rafet boo xam ne xam nga ko jafe-jafe incha allah mi ngi jeex loolu lay firi ci ku nekk ci ay jafe-jafe bu fekkee nekkuloo ci ay jafe-jafe tubashirhu bi saada yàlla dana defal tawfiix ak ay xéwal yu bare bu fekkee gént gis xale bu jigéen bu rafet léeg-léeg dana nekk sëy ci célibataire bu góor koo xam ne amaguloo soxna léeg-léeg mu nekk sëy léeg-léeg dina ñëw nekk ay xéwal yu bare ak wërsëg bu yaatu boo xam ne ñëw ci léeg-léeg tey mu firi ci yow yëkkatiku ci sa wàllu liggéey wala ci sa wàllu njàng réussite daal total wa ahyaanan tadullu haadihi ru'ya li tahqiq umniya maanaam mu am yoonu yaakaar wala yoonu toppatoo wala
yàlla dina dimbali sa yaakaar yooyu mu sotti ala kulli xaalin loolu lay yii ma la wax lay signifié. bu fekkee nag da nga gént gis amma ida kanat alfataat maanaam bu fekkee xale bu jigéen bi nga xam ne danga ko gis nga xam ko ba pare mu amee melokaan bu doy waar maanaam melokaan bu gën a ñaaw bi nga ko xamee woon ak suma zakat mooy contraire li ma la wax. bu la fekkoon ci jàmm ak salaam xat-xat dana ñëw ñàkk ku tar yaakaar du tas baaxul maanaam kii nag yaa moom a dëkk xam nga turam xam nga santam nga xam ko ci taar bu rafet nga tudd ni woon na ko ci gént waaye anam bi ko gisee moo gën a ñaaw bi nga ko xamee baaxul ay xat-xat ak jafe-jafe yaakaar du tas na baaxul. bu fekkee koo xam la ñëwal la ko ci taar gën a rafet wala taaram réel baax na lool. bu fekkee nag kin la woon xale bu jigéen bu rafet la daal rafet na lool waaye yow xamuloo ko ñett lay tegtale bu njëkk bi tadullu ala saada maanaam ay xéewal yu bare bari ak texe wa tadullu aydan ala rizq dana ñëw tegtale wërsëg wa tadullu aydan ala al maal tahdidan ñuy wax rizq dañuy yaakaar ne xaalis rek mooy rizq maanaam bu tuddee ko rizq fee bi sifa amma léeg-léeg dana ñëw nekk xaalis tahdidan maanaam mu nekk xaalis boo xam ne mu ngi ñëw ci sa loxo gént bu baax la su fekkee ki nga gént ñu wan la ko xamoo ko waaye jigéen bu rafet la. bu fekkee koo xamul la tamu nekk ku ñaaw ak sa talaatu saaxire moom itam safaanu li ma la wax la mooy ay jafe-jafe ki xat-xat yu métti ak ñàkk la baaxul. da nga gént gis xale bu jigéen bu rafet annaha aariyat yaani biduni thiyaab sol yére mu def yaramu nen nekk koo xam ne majhula xamoo ko lii dañuy wax risalatu min allah maanaam message la bu la sa borom envoyé li tax mu wax la ko mooy sa njaboot benn sàggan nga ci ñoom toppatoo leen yàlla di la wax ne la nga sàmm gën a aar sa njaboot ci seen wàllu yar bu fekkee tëdd nga gént xale bu jigéen bu rafet li ñu li ëpp lañu ñu koy gént borom njaboot moo xam góor moo xam jigéen maanaam gént nga xale bu jigéen boo xam ne solul yére yaramu ne la def yaani ruya tahdiriya la. bu fekkee kii nag ci gént gis xale bu jigéen bu rafet bi dafa nekk jigéenu ëmb maanaam jigéen ju wérul la yaa ngi ëmb nga gént gis xale bu jigéen bu rafet hadi ruya aksiya la maanaam gént la boo xam ne li ma lay tegtale mooy jigéen lan la woon ci gént waaye doom bi ngay ëmbul sa yakunu wala sa yakunu zakaran yaani al mawlud sa yakunu zakaran maanaam yàlla daan la may doom bi nga ëmb mu nekk góor insha allahu tabaraka wa taala. bu ko defee lii mooy li nga xam ne moo aju woon ci tëdd gént gis xale bu jigéen bu rafet boo xam ne xam nga ko wala xamoo ko wala mu am melokaan boo xam ne dafa safaanu ak loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ku ci am lu leer mën nga ko envoyé ci WhatsApp wala nga def say commentaire wa zalika allahi bi alim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu aalam.